الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم bokki taalibe murid yi ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaara te di leen ndokkeel ci tawfeex ji nga xam ne sunu borom subhanahu wa taala baaxeeti nañu ko muy ñu yendu jant boo xam ne ba ñu xëyee ci juróom-ñetti waxtu ba léegi ñoo ngi nekk ci diggante alquran al karim ak xasaayid Cheikh al Xadim ñu tawfeex yooyu ñu ciy sant yàlla bu baax waaye di ci gërëm borom Tuubaa mi nga xam ne moo ñu ko baaxee mu mel ne waxtaan wi xaw naa guddi ngir lu ñu waajaloon te takkusaan suñ demee ba julli timis soog caa jublu day mel ni guddi na te li des ci liggéey bi itam bari na mu mel ne ñun duñ ci sori ndax sëñ Xaadim Njaay miy toog ca war a taxawee jataay bi mate na ko sëkk suñ ko teewloo mën nañ cee jële luñ mën a jariñoo ngir waxtaan yi dafa tëdd ci li ñu fi dajale muy xasida yi njariñ yi nga xam ne moom la xasida yi làmboo ak nun taalibe Sëriñ Tuubaa yi nu nuy def ba mën a jariñu ci xasida yi yooyu lañ bëgg a waxtaane suñu Xaadim dina ci ñëw ci gën koo tasaare dañuy jàllale benn yëgle boo xam ne nun ñii fi teew noo ko bokk ngir bis bi bisu xasida la ni nga xam ne noonu lañ ko doon yëglee léegi ci bis yi ko jiitu woon ak bis yi ci topp waaye lu xasida dañoo baaxoo suñuy def bisi xasida yi ci gox yi wuute ci biir réew mi ak bitim réew ba weeru gàmmu dikk nun ñépp ñu bokk daje Tuubaa ci benn pàkk bu ñuy wax Jaalibatal Maraqib ci kër suñu jëwriñ Sëriñ Amsatu moom Sëriñ Suhaybu def fa màggalu xasida yi màggal googu nag nun taalibe yi Sëriñ Tuubaa yi dox ci xasida yi noo koy defal sëriñ bi li waral ñu di ko defee kër Sëriñ Amsatu itam Sëriñ Amsatu dafay kenn ci noonu di suñu jëwriñ joo xam ne sëriñ bi moo na ko gàttandoo damay faral di wax ne Sëriñ Amsatu woote wu ko nun taalibe yi noo ko jàpp di ko defee fi moom daf ñoo baaxee jàpp bis bi sax ci noonu la aju nooy jàpp bis bi ne ko bis sàngam lañu jàpp sëriñ bi soog ca ànd ak noonu léegi lañ ci doon waxtaan man ak sëriñ Ibra Gueye ak sëriñ Njaay xasida jàpp nañu bis bi waaye jotuñu ko woon a yëgal sëriñ bi ndax ci màggalu Daaru Xudoos bi lañ ko daan yëgal nu am ngànt ba demuñu fa léegi lañ jokkoo ak moom yëgal ko ne ko jàpp nañ ko sëriñ bi ne ànd na ci jàpp googu yi mën nañ koo tasaare ndax nim nu mayee ndigal ci ñu jàppe ko fu nu soob nu it danoo am ngor bu toll ni moo koy njëkk a dégg keneen ku koy dégg aw desam sëriñ Amsatu dégg na ko ba noppi ànd na ci desu sëriñ Amsatu nag lañ bëgg séddale murit yi bis bi ñoo ngi ko jàpp ñaari fan ci weeru janvier di dëppoo ñaar fukki fan ak benn wala ñaar ci weeru gàmmu ndax da daan tëj gàmmu gi ci gaawu bii mujj ci gàmmu gi mën naa doon ñaar fukki fan ak juróom-ñeent moo tax ñu def ko gaawu boo ko jiitu muy ñaar fukki fan ak benn wala ñaar fukki fan ak ñaar noo ngi koy yëgal murit yépp muy bis boo xam ne lii sëñ Xaadim di bëgg waxtaane muy njariñu xasida yi ak njariñ liñ ci mën a jële képp koo xam ne yëg nga ci sa bopp lu toll ne tarafatal ayni ne jëlee nga ko ci xasida yi amel nga ak cant xasida yi kon màggal googee sag màggal la màggal bu ngeen fi dégg nag ña yaakaar borom màggal googee lu war ca màggal ko ñoo koy def ñoo koy taxawee olof nag dafa wax ne
maanaam ragal péete day xañe wërsëg. ay gars yi nanu ñeme péete sëriñ bi moo nu féetaleeg xasida yi nanu nangoo féetaleeg xasida yi te ñeme ko suñ ko defee duñ ko rëcc fii duñ ko rëcc fa ñu jëm ndax xasida yi kat mbooleem njariñ yi sëriñ bi lijjante ko suñ borom bañ teg ko ba mu teg ko ci loxoom mu def ko ci biir xasida yi njariñ ñëwatul fenn njariñ ñëwatul ci kenn njariñ yëpp daj na ci xasida yi kon fu waay doon wut njariñ fu dul ci xasida yi yëgal ne njariñ toxoo na fa mi ngi ci xasida yi te doonu fi jóg kon nan ko yittewoo xasida yi mooy tawféexi sëriñ bi xasida yi mooy baatinu sëriñ bi xasida yi mooy mbootum sëriñ bi ca kat fu ngeen dégg na sëñ bi yegg na fa ci boromam fu ngeen dégg na sëñ bi yegg na fa ci sallallahu alayhi wa sallam na ngeen yëg de xasida yi ñoo ko fa yóbbu sëriñ bi fu mu toll xasida yoo ko fa teg ci la jaar ba am li mu am bàyyil nu ko fa ku fa jaar lu mu fa bàyyi sëb cër kon nan fonkat xasida yi màggal googu nag na ko ñëpp waajal kuréel bu ne ak gox bu ne na nga yëg ne màggalu xasida yi ñaari fan la ci weeru janvier boo demee nga waajal ko nanu fexe ba sëriñ Amsatu moom sëriñ Sohaybu dara du ko ci war lu dul sol mbubbam jiite liggéey waaye lim ci war a war loolu lépp nan ko def addiya féete ko ci ndax kat baaxuk sëriñ Tuubaa moo nu may nun nu mën a toog di jàng xasida yi waaye su dul woon loolu ku dul doon doomi sëñ Tuubaa ku amul darajay doon doomi sëñ Tuubaa doo am maqamam jàng xasida sëriñ Moustapha Sy moo jàng xasida ba sëriñ Fallou tàggoog sa ko bi mu noppee sëriñ Fallou dafa téye ci ay loxoom ne ko Moustapha mu ne ko Mbàkke mu ne ko sëriñ bi moo gore ba ku ko jox boppam mu def na le boppam waaye su dul woon ngorog sëñ Tuubaa ku dul doomi sëñ Tuubaa doo am maqamam jàng xasida yi te na ngeen yëg ne képp koo xam ne xasida yi si yittee nga ciy jàng daraja doomi sëñ Tuubaa nga yor ndax sëriñ Tuubaa moo waxoon ne ku mokkal xasida jasbul xulóob may sa baay sëriñ bi moo waxoon ne ku mokkal jasbul xulóob may sa baay ngir soññ ndaw ñi ku mokkal mawaahibu naafi may sa ndey ku mokkal muqaddimatul amda may sa jëm daana wax ne ku mokkal xasida ak Pikine ma war loolu ñaar danaa la joxu fas danaa la war lu àjjana sëriñ Saaliwu nee na Pikine bi ma koy mokkal dalaguma alquran ndax waajuram mu jigéen da ko mokkalan daan ko woyantoo sëriñ bi topp gi mu daan topp ci moom ci lay déggee soxna si yëkkati xasida gi ba sëriñ Saaliwu mokkal ko ci dalagul alquran kon sëriñ Saaliwu bi ko sëñ bi war loolu aw fas di ko war loolu àjjana dalagul alquran kon yooyu yëpp day wane ne lii sëñ Xaadim bëgg a jëm lu am solo la ndax kat xasida yi ay njariñam sëñ Xaadim dana ci dox ba sonn waaye mën a si koo lim ndax njariñi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy njariñi xasida yi mbooleem njariñ ñi daje woon ci yonent bi moom la yonent bi yëlëb sëñ Tuubaa mu def ko ci xasida yi yabuusum ci day jumlatan xasaha nabi wajal kitaabati manaafiha nabi sëñ Tuubaa loolu la wax maanaam na nga def sama xasida sama mbind mi muy njariñ yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam njariñ yi newoon ci yonent bi mooy xasida yi kon nan fonk xasida yi nan jàpp xasida yi nañ warmaal xasida yi te xam ne képp ku sëñ Tuubaa dimbale ba ngay jublu penku di jàng xasida yi sëñ Tuubaa wàccoon na ak yow damay faral di wax ne loo bëgg ci nit ci lu baax di ko digal mu tëkkoo def ba nga dox fekk muy jàng xasida na sa xel dal loola dana ko am looy tere nit ci lu bon mu tëkkoo bàyyi nga dox ba fekk muy jàng xasida na sa xel dal dana ko bàyyi xasida yi dañoo yor daraja yonent wajal kitaabati mislal murshidi la sëñ Tuubaa wax li nga xam ne ab yonent noonu la daan def jamono
di defar aw nitam ba teg leen ci ak njub xasida noonu lay def xasida day defar doomu aadama du da ngay defaru ngir jàng xasida déedéet da ngay jàng xasida ngir defaru maanaam bu kenn fas ne damay defaru ba jekk soo ko jàng xasida déedéet da ngay fas ne damay jàng xasida ngir defaru te ngir bañ a guddal rek baatub xasida ak baatub xasaayid sëriñ bi da cee denc jariñal àddina ak njariñal alaaxira ndax àddina moom mbooleem njariñ yi fi ne benn caabi moo leen di ubbi mooy amwaalu dunya soo amee xaalis am nga màkk am nga kër am nga woto am nga ceeb booy jëfandikoo ni ko njaay ñi bëggee loo bëgg rek xaalis mën naa soppi ko loola jariñ la ko amwaalu dunya nag sëriñ bi daa jël mbootum amwaalu dunya def ko ci biir xasida njariñal alaxira itam mi ngi daje ci laa ilaha illa allah ku la ko ëppale njariñ yomal xiyaam sëriñ bi jël mbootum laa ilaha illa allah def ko ci biir xasida yi soo xoolee xasaayid moo lay jox 174 mooy amwaalu dunya xasida moo lay jox 166 mooy laa ilaha illallah mag ñi dañoo wax ne sooy jàng xasida gannaaw boo jullee fajar jàppal ne xasida ngay jàng ndax amwaalu dunya moom nga war a wut ci bëccëg gi nga xam ne li ngay jàng da lay tàggatal àdduna njariñ yëpp mën a teew ci sa loxo gannaaw timis booy jàng xasida nag jàppal ne yaa ngi sikkar turu yàlla laa ilaha illallah bi ñu gën a màgg kon ni ko sëñ Tuubaa waxe woon ci téeram ba jaalibatal maraaxib na mu ko tuddee ñu wax ne jaalibatal maraaxib fi aajalin ka aajalin li raaqib nga xam ne dafa dajale mboolem njariñi àddina ak mboolem njariñi alaaxira tàmbal ko ci biir téere boobu di jaalibatal maraaxib nga xool xasida gu mel ne Taysirul Asiir nga xam ne alquran al karim ñi gën a màgg lu dul moom mbootum quran la sëriñ bi jël tàbbal ko ci biir Taysirul Asiir nga xool xasida gu mel ne Seydina Mafatihil Bichri wal amni wal janna sangam bu tedd ba sallallahu alayhi wa sallam moo summeeku ci biir Mafatihil Bichri di moom muy moom Mafatihil Bichri li muy njëkk a def ci ab murit bu koy jàng mooy fu mu la fekkoon ci ay ñaawteef nu mu bari du ko jël sànni day jël ñaawteef yépp soppi ko aw yiw fi mu ne ñaar bu ñu àndee kii di taxal kii di setal ki doon taxal tàmbale jàng Mafatihil Bichri daal di tiim ko doon setal ndax lam taxaloon lépp dañ koy def aw yiw boole koog lam tàmbalee nga xool xasida gu mel ni Nooru Daarayni am na benn mbokku taalibe bu daan dox ci xasida yi féete woon xasida gu ñuy wax Tuhfatul Mutadarain di xasida goo xam ne sëriñ baa ngi ko liggéeyee Mbàkke Bawol bi mu ci noppee Cheikh Rafa la ko njëkk a mokkal ci murid yi maanaam xasida googu ak Baay Faal lay junj ndax way toroxlu yi liñ doon sàkku ci suñu borom li leen ko may mooy téere boobu te ab toroxlukat mënut a raw ab Baay Faal xasida googu maanaam mooy symboliser ak Baay Faal moo tax Cheikh Rafa féete woo ko Cheikh Rafa daana wax ne ku bëgg àgg ci yàlla na nga fonk Tuhfatul Mutadarain daal ne ku ko mokkal ñu jëggal la donc ngay séeréer yi ñëw na ko ñun dañoo feral ijju jéem nañ ba sonn waaye mënuñu koo makkal mu ne ah doom nañ leen bindal turi ku makkal turi ñu jëggal la asi Tuhfatul Mutadarain Cheikh Rafa da ko daan bind di ko jox séeréer si loola waraloon ca njaareem bu njëkk ñu daan wax Cheikh Rafa la ko bind déedéet la ilaha illallah la
لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا Faal yaa nu ginde bakk na la faal tey daan faal faal mbar ca diiwaan lay bare dam nga góor faal jitu góor faal faal sanni góor faal mu rawee xar nga baax faal xoti leer faal faal géeji leer yaay seen borom li du neen faal yàlla la faal faal bu doon neen faal du sore dunub góor faal sikare faal faal ndamul góor faal ngërëm moo yanu moom kaay yilif no faal faal fu la neex kaay jëme no yanu moom kaay yilif no faal Seex Sidul Moxtaar Mbakke fu la neex kaay jëme no dunu dëpp faal dunu daay faal faal dunu delto tege naaw addi man seen faal jërëjëf Cheikh Fall day yoon bi waaye ci xasida yi lañ nekk waaye na ngeen yëg ne xasida gu Sëñ Tuubaa bind ci dënnub Cheikh Fall la njëkk a jaar dafa wax ne doom sama dënn bii dafay doon dënn bu metti bu ko daan daanee ndax xam nga lu ma ko teg ñu ne ko bëgg nañ ko am faal mu ne xasida yi Sëñ Tuubaa yi su ci Sëñ Tuubaa noppee suñu borom da cay tàmpe darajay téeméeri junni yonent yi ak ñaar fukki junni yonent ak ñeent ma gis mu diis gan ma wàññi ko ci sama dënn ba mu des ñaar fukki yonent ak juróom yi alxuraan tudd des googu muy des ci sama dënd bi nag moo may daane léeg-léeg waaye nee na xasida ak Mawaahibu Naafi bi ci sëriñ bi noppee waa malawul axlaa lañ ko doon xëccoo di ko awante yàgg gi mu yàgg ci seen loxo moo tax tàmpe ba wow ca moo tax mënuma koo wàññi jëmm jooju nag di jàng Tuhfatul Mutadawwin ba suñ borom jële ko fi am benn mbokk taalibe bu gént gis ko ne ko ana noo def ak sa waa ji mu ne ko lu ma soxla woon fii bi ma ñëwee fekk naa ko fi sama xol sedd na guy waaye bu ma dellu si woon àdduna mu ne ko mu ne ko dinaa jàng Nuuru Daarayni ndax kat am na murit boo xam ne neex a dëkkal nee na ko bu ëllëgee ku daawul jàng Nuuru Daarayni da nga ñeeña ko daan jàng soo yéenee jàng Nuuru Daarayni ci jàngoo ko am nga darajey benn yonent ci yonent yi wajal kitaabati ka kulla mursali yaa man waxabtali hujura rusuli loolu sëriñ bee maanaam sëriñ bi moom romb na gaa yi romb na leen te ki yàlla tànn moo ko yëkkati mu romb leen rafaani ixdaamu xayra mursali la wax yonent bi salaa salaam moo yëkkati Sëñ Tuubaa mu kawe mboolem yonent yi xasida yi Sëñ Tuubaa yi ñoo tolloog yonent yi wajal kitaabati ka kulla mursali la wax xasida goo jàpp ab yonent la taxawee gaañi nan fonk xasida yi koo mën a dégg ak ku mën a doon xasidaa ko gën loo mën a dégg ak lu mu mën a doon xasidaa ko gën Sëriñ Tuubaa ko bind de moo wax ne sama xasida yi ñoo gën ku mu mën a doon sëriñ bu mu mën a doon ak lu mu jàmbaare xasidaa ko gën lépp luy maye aw yiw nga xam ne bu ko jullit defee am ca tuyaaba xasidaa ko gën waxi Sëñ Tuubaa ku jàpp ne ëpp na wax ak Sëñ Tuubaa du Aliou Diop nanu xam ne sëriñ bi yaa ma neexi suñu borom la fa yàlla moom fa yàlla xasidaa fa gën a màgg lu dul moom
sëriñ bi nee na fa yàlla subhanahu wa taala sama xasida yaa fa gën a màgg lu dul moom. damay wax ne lii ñu doon def léegi julli baax na lool moo gën a màgg ci lislaam waaye gën ta màgg ci yoonu murit moo gën a màgg ci lislaam waaye gën ta màgg ci yoonu murit ndax kat murit a gën jullit murit moo gën jullit te nun ay murit lañu. Sëriñ Tuubaa su fekkoon na ak njullit doy na du taxawal yoonu murit ndax ci lislaam ju weex tàll la gane jamono fekk ci ay waajuram waaye daa indi yoonu murit ndax murit a gën jullit ci sëriñ bi mbir bu ne la ca gën lay jël. fi mu ne gaa yëpp baax nañu waaye baax foo ko dégg bu doon kilifa gën daal di ko gut su gën nee salaamaaleykum mu dib taalibe sëriñ bee gën gaa yi murit yee gën dongo yi fa yàlla nag xasidaa fa gën. wajal madaihi lahu wa salawaat fawxal ibadaati la wax maan wa dahawaat soo nekkee ci xasida ba mu yàgg ak jaamu yàlla jot nga di ko defee yëgal ne da ngaa wàcc nangul rek ne da ngaa wàcc yow suñu noddee nga teg xasida gi da ngaa wàcc yaa ngi ci lu gën a suufe xasida boo noppee ci loolu yëgaatal xasida gën lu dul moom sëriñ bi jubluwu ci ñu suufeel julli déedéet jubluwu ci ñu suufeel koor déedéet xasida la yàlla yëkkati waxtaane yëkkati xasida taxut ñu suufee loolu ndax ki bind loolu ab setam def na juróom-ñetti milliards yu topp ci jumaa fii ma nga yokk lu mat juróom-ñetti milliards ci jumaa ji ci Tuubaa kon murid suufeelul julli waaye xasida la yàlla kawel sëriñ bi dafa wax ne alxuraan de moo gën lu dul moom waaye yéen sama taalib yi xasida yi gën ci yéen li gën nag ak li gën ci yow bokkut alxuraan moom baax na lool waaye ci ku mel ni sëñ Tuubaa la wax ndax yonent bi nee na bari na kuy jàng alxuraan fekk mi ngi lay rëbb sëriñ bi maam Cheikh Rafal dafa mos a laaj mag ñi ne leen laa yamassuuna illal mutahharuun nu ngeen koy firee ñu ne ko ah xanaa bu laal téere bi ci setoo mu ne leen luy set ñu ne ko xanaa dem jàpp mu ne ah fa tër ba yàllay wax nekk ab loxo yëggu fa yàlla tër ba muy wax fa mu ne ab loxo yëggu fa foofa sëriñ bu mat sëriñ moo fa mën a dugal ab loxoom didi ko ci kooku Sëriñ Tuubaa rek la kon ku bëgg loola dañ ci yow nga mën a jariñ ci alxuraan jaaral ci xasida yi mooy bunt bi la mën a jox alxuraan nga mën koo jariñoo fi mu ne loolu murit rek ko dégg ndax bu ñuy jàng alxuraan dañuy wax ne dañuy wàcce kaamil lépp loo dégg ñooñu dañ koy wàcce ku newul ci kaw bokkoo ci lu ñuy wàcce ku newul ci kaw bokkoo ci alxuraan ña ne ci kaw ko moom suñuy jàng xasida ñoo wax nañ koy yëkkati dañuy yëkkati xasida gaa yi ne ci suuf buñ bëggee jóg jàpp leen ci xasida yi ku bëgg a jóg jàppal ci xasida yi waaye ku fi nekk di xugul ak daal alxuraan boo mënte yëg doo ci jariñ te yëg gi mooy sell ba fa dayeeb sell soo ko mën a jariñ ci alxuraan ca lay tax nga sell moom xasida yee ko mën a def ci yow su ko defee bëgg ñoo gën a guddal waaye ku doxe ni nga man xasida laa yëg ndax xasida ma yéege lu dul xasida yëguma ko mënuma waxtaan ci lu dul moom waaye li ma xam mooy lépp lu ngeen dégg ci xasida yi ak loolu lu mu mën a doon dafa mel ne ku fekk géej nga sëpp ci puso yëkkati lay tooy ci puso ba rek ngeen di dégg waaye la des ci géej gi bu ne su ko wax fa Sëñ Tuubaa jële xasida yi fa boromam fekk fa lu ko gën ndax sëriñ bi day ku am jom bëggul ay taalibeem jëggaani dara loolu danaa ci jàllale léegi rek am na mbokk taalib bu ma ko wax ndax bi ñuy julli timis am na koo xam ne doon na wax amiin ca kaw loolu du ak murit yooyu yu bees yu ñu fi indi buñ ñu ko indilee nun buñ ko jël danoo am ndigal ci yem ci Malick aleykum bi Malick li Sëñ Tuubaa wax ab murit day fexe ba gëstu ngir imaam Malick teg ca tànkam ci bañ ko wàcc te imaam Malick li mu wax mooy amiin lu ñu sopp la waaye wax ko ci suuf lu ñu sopp la ñaar yu ñu sopp la boo ca bàyyi wàcc ko dara amiin des koy wax waaye yow mi koy wax ku dendu lëgee war a koo dégg ña koy wax ci kaw nag ñoo xam fu ñu ko jëmee waaye nun ay murit lañu nan yem ci lu ñu Sëñ Tuubaa jàngal gis nga lu ñu def ci lislaam nañu xool lu ko Sëñ Tuubaa doon defee ñu defee ko noonu ndax kat maa ngi leen di yëgal ne ku jooy ak Sëñ Tuubaa
la nga doon ragal ba tax ngay jaamu yàlla da nga taseeg moom sëñ Tuubaa ko wax de sëñ Tuubaa nee na wa man yamin li ghayri ma nahnu namin wala mi tub fa saaka li naari yamin ku jàng jëm ci lu ma jàngul jëm man Ahmadul Xadim yaa nga jàng jëm safara ci yóbboo ko wuuteeg sëñ Tuubaa wóor nañ fexe dëppoog sëñ Tuubaa lu am murit di def na ko xool nu ko sëñ Tuubaa di defee gis nga xuraan sax buñ koy jàng nañ ko jàng njàngoonu murit sëñ Blaat nee na ay naar jarta góorgóorloo ndax loo ko dégg-dégg boo tàmbee ci seen biir puróñ rek lañ lay xoolee ay tubaab jarta góorgóorloo loo ko dégg-dégg boo tàmbee ci biir tubaab yi ab gurmet lañ lay xoolee bëgg ko doonu gurmet wala bëgg ko doonu puróñ nag jarta bàyyi li nga doon nan doon ay murit tey dox doxinu murit di wax waxi murit suñuy jàng alxuraan nañ jàng alxuraan yi murit suñuy julli nañ julli julli murit bu ñuy nodd nañuy nodd noddu murit sëriñ bi daa am léppam gis nga bu ñuy gàmm ku yaakaar sëñ Tuubaa doo jëggaane loo gàmm jës bu mawaay bu muxaddimaat miimiya raaya manes na cee gàmm sëriñ bi rek a matal Moustapha Diop sëñ Aliou Diop fii ngay dem ci wax kii li muy wax ci sëñ Tuubaa lay wax xool yi tooy ay murit lañu nañu daam lu ñëw taxaw ngir sëñ Tuubaa loolu lay def kii li muy wax sëñ Tuubaa jatal kuñ ko doon wax ci sa maam daanu la maa nga jox la am lam ne ñu ñu jox ko addi sëñ Tuubaa waxtaan bi foofu la yem nag ndax neex na ba romb nekk jóge leen mbax ne jël addi ci jox ko waaw jërëjëf Diallo maanaam dañu waaw nii rek la mun demee ñun ay murit lañu ci kër sëñ Tuubaa lañu nekk sëñ Tuubaa la ñuy waxtaane fa man saa fal yumin fa man saa fal yakfur waaye ñun ci sëñ Tuubaa lañu nekk te li ñuy def leer nañu ne neex na sëñ Tuubaa gis nga bokk yi képp koy wax ak yéen te bu kàddoom daanoo mu delloo leen ci ak njulit bañ leen am murit daa war a fexe ba képp kuy wax ak moom bu noppee ak muritam dolli ko Sëriñ Tuubaa réeroowul ak sangam ba sallallahu alayhi wa sallam xasida yi nag Sëriñ Moustapha am Sëriñ Saaliwu daf ma ne at mu jot danaa la wax benn kàddu boo xam ne soo ko settantalee man ciy jariñu ba déwén ren jii li ma wax dafa ma ne Alioune ma ne ko Mbàkke mu ne ma gàmmu yi ak màggal yi ak wàccam kaamil yi ñëpp sëñ Tuubaa la ñuy dàkk ma ne ko waaw waaw mu ne ma yéen ñi nekk ci xaside yi da ngeen a daj sëñ Tuubaa sëñ Moustapha Saliou nee na ñëpp sëñ Tuubaa la ñuy dàkk waaye nee na ñi nekk ci xaside yi dañoo daj sëñ Tuubaa ceeb mag ma daana wax ku dajul daam dajul kon bu daj sëñ Tuubaa téel ba mu dëgër te sëñ Tuubaa mooy xaside yi xaside yi ñooy sëñ Tuubaa su ko defee ñu xam ne xaside googu ma doon wax di atufatul mutaddarina na ko murid di fonk ndax kuy wut te loo am du yàqu du sànku lee nga bari le te tufatu ku taxaw moom doo yàqule maam Thierno Ibra Faty daana ci soññee lu bari daana wax ne sàllaaw ñeent fukki wàllu yu tooñ seen borom bañ nangu seen wilaayatu suñu jàppante woon benn par benn nga dem ba ca ka mujj nga téye ci loxoom soo jàngee benn tufatu ñu delloowaat leen lañ ñàkkoon Serigne Ndiaga Diop su ma wëlëree lool yàlla na Sëñ Tuubaa dolli ko tawfeex nee na dafa am magi Baye Fall yi ko wax ne ku mokkal tufatu doon wàllu mu dem laaj ko Serigne Cheikh Fall Baye góor mu ne ko man de dégguma loolu waaye xam naa ne wàllu yu mokkal yaakaar Sëñ Tuubaa yëpp mokkal nañu tufatu wàllu yu yaakaar Sëñ Tuubaa yëpp mokkal nañu tufatul mutaddarin xasida la koo xam ne xasida gu baax ci ab murit la dafa bari lu mu bokkal ak jaalibatal maraaxib xam nga suñ borom day maye lu ko sopp jullit yëpp Seydina Ababacar Saddiq moo ci gën waaye Seydina Omar am na ci yàlla lu Ababacar amul ndax Seydina Ababacar daraan muslu ci seytaane di ko daw
Omar nag seytaane day mus li moom di ko daw moom Omar su duggee mbedd seytaane day dëpp mbax xamoo moomee Omar yoroon sëñ Tuubaa da ko rocc def ko ci jaalibatul maraaxib ak Tuhfatul Muqtadirayn kuy jàng jaalibatu seytaane da lay daw kuy jàng Tuhfatul Muqtadirayn seytaane da lay daw asindi di juróom fukki bayit la soxna su gaawaan nee na benn ab yaat bu nekk jaamu yàlla ak at la soo jàngee benn sindi di am nga jaamu yàlla ak juróom fukki at yu yàlla noonu bari aana kuy jàng Matlabu Sifaa yi te foo ko fekk muy soño ko si mburu aka naan doom naan dañ may tere suukar li ko waral mooy daa jaarul fa ko sëñ bi sant ca kat ndigal daa bokk ci charte yi tax ñu nangu li ngay def sëñ Daam Abdourahmane Lo daa ñëw ci sëriñ bi ne ko damay tiit bu guddee sëriñ bi ne ko booy tëdd na nga def ñaar fukki bismillaahi rahmaani rahiim ak benn mu ne ko bis bu ne ma def ko waaye du tee ma tiit sëriñ bi ne ko booba dama la koo digalut waaye digal naa la ko demal def ko ci suba ko sëñ Daam dafa biddanti julli si wul sëriñ bi laaj ana lu wax julli si woo mu ne ko fan yi dama manqué nelaw bi dama nelawu biddanti mu ne ko lu ko waral mu ne ko man daal bi ma defee ñaar fukki bismillaahi rahmaani rahiim ak benn yëguma dara bu bët set sëñ bi ne ko ba nga ko daan def dama la ko digalul woon kon ndigalal sëñ Tuubaa bokkul ak lu dul ndigalal sëñ Tuubaa sëñ Tuubaa nag dafa wax ne Matlabu Sifaa yi njariñ ñi mi ngi ci ku koy tàmbali ak ngoon nga koy tàmbali bis bi ngay tàmbali Matlabu Sifaa yi fas ku yéene mu dox sa diggante ak jàngoro yi ngoon nga koy tàmbali bu subaa nga jàng ko bu ngoonee nga jàng ko bu subaa nga jàng ko waaye de su ko def suba ngoon ak suba lay doon su ko defee yooyu mën nañ cee dox mu sori lool ndax xasida yi faaw ñu xam ne njariñ ñi ne ci xasida yi njariñ ñi xasida yi ëmb newul ci biir abyaat yi déedéet newul ci biir abyaat yi da koo tiim sëñ bi ànd ak moom maa ngi leen di nett li benn xisa boo xam ne yàgg naa ko wax damaa dem ci jumaay Tuubaa di siyaar sëriñ bu mag bi fekk fi sëñ Njóogu Mbàkke ma teg téere bi ma yoroon xaw naa toll nii ci suuf sëñ Njóogu ne ma ndongo la xanaa loolu alxuraan la ma ne ko déedéet xasaayid la mu ne ma teggil ma jël ko teg ko ci sama kaw moom sëñ Njóogu jël ko di ko xool téere ba rafet lool ay ronxoñam di tuur keroog daf ma ubbil barabu sëñ Tuubaa sëñ Njóogu bi fi sëriñ bi jógee moom la sëñ Fallu jëloon moo doon wattu barabu sëñ Tuubaa li fi sëñ Ablaat nekk lépp ak njabootam ñoo ko fa wutu woon mu ne ma lii de ba ko sëñ Tuubaa di wax xam naa ne boobu juddoo ko toog naa ci jotaayu sëñ Tuubaa mu wax ne sama xasida yi day diir bu gàtt dana tasaaroo ci réew mi yomb ba mel ni journalum nasaraan bi ba lu waaye am ko waaye bu boobaa li ciy jariñe dootuma ko bàyyi ci këyit yi sama loxol bopp laa koy téye képp ku am ca këyit yooyee ca fonk ko na nga ko war a fonke teg ko fa nga ko war a teg may tolloog yow di la defal njariñ la nga di ci jariñu di ci jariñe koo xam ne nag yomb gi rek a tax nga am ko mu bàyyi la ak moom mu mel ni ci yow journalu nasaraan bi kon njariñu xasida yi newul ci biir abyaat yi ku ko ciy seet da nga juum ndax fi mu ne yenn neti xasida ngay gis sëriñ ba wax ci ay njariñam te da koy junj waaye am na ci yoo xam ne du ko wax ndax ku ne xam na ne xasida ak jaawartu bokk na ci ay mayam ku ca mokkal benn bayit desul laa dara ci bàmmeel ce loola newul ci biir téere bi sëriñ bi waxu ko ca waaye mbóot la mu ànd ak téere bi su ko defee ñu xam ne xasida yi maanaam mooy suñu magasin mooy suñu trésor mooy suñu rasul mal lu ñuy wut ci yàlla te bëgg caa gaaw a jot nañ jaar ci xasida yi ab murit ab lonkam bi koy ñoddil lépp lu mu bëgg mooy xasida défense am bi koy jañil lépp lu mu ragal mooy xasida daf i wa jal bi xidmatul aadil amin la sëñ Tuubaa wax ci xidma sëñ Tuubaa ci yonent bi doon ay tool du woon marchandise mu muy jaay weesul woon diggante tagg ak julli kon nag nanu gën a fonk xaside yi te bokk teewlu waxtaan yi nga xam ne sëñ Xaadim moom la war a waxtaane ci diggante njariñ yi nekk ci xaside yi ak nan la murit di def ba jariñoo xaside yi wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu